Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, honorable député, ñu ngi sant yàlla bi ñu mayee ñu teewaat fii ci daje bu am solo bi di daje askan wi di leen souhaiter yéen ñëpp kenn ku nekk ci diineem koorug jàmm koor gu ànd ak barke ak jaamu yàlla ñu nangu. Monsieur le Président, séance bi am na solo. Gis naa ni assemblée bi c'est presque au complet. C'est une bonne chose pour la démocratie. Suñu vis-à-vis nag ba ñuy ñëw ci xare bi dañu yóbbal nee nañ cooki bi warul am cloche warul am kuntaaba nañ ko rafetal kon ñun ñëpp nañ ko rafetal donte weeru rafetal la ñu nekk. loolu mooy démocratie ndax wax ju ñaaw amu fi place xam-xam moo fi am place loolu la ñu mus a woote ñun. laaj nañu ci li jëm ci Maroc may dalal xel yi ni Maroc lañ ca war a def yépp def nañ ko. Son Excellence le Président de la République li mu waroon def ak naataangoom def na ko man mii li ma waroon def ak sama naataango Premier ministre bu Maroc def naa ko ministre des Affaires étrangères def na li mu waroon def. ba ci ministre de la justice ñu nemmeeku nag ni mbir mi dafa mel ni dafa weesu mbirum sport ndax mbir dañ koy wax ñu koy ñaawlu di ko naqarlu ndax diggante ñaari réew yi bu dee liñ ci wax moo ci am waroon na demee neneen ndax sport ak passion ñoo ànd ñoom réewu Maroc defe naa lu yàggul rek ci Jeux olympiques yi passé seeni supporters envoyé nañu ab stade fële ci France ba ñu arrêté match bi lu mat 2 heures de temps ba bi ñu koy reprendre en huis clos la woon te dégguma ñu ne tëj nañ leen fa ay kaso ay 1 an ak ay 6 mois mbir mi ni mu doxee rafetut ci diggante ñaari réew yu am relation yoo xam ne ñëpp xam nañ ko. L'histoire retiendra parce que wóllëre koy fay. foofu laa ci mën a yem la ca des nag nuñ koy gérer bu dee mbir mi niñ ko doxalee ba léegi dëppoowul ak li nga xam ne mooy procès équitable est-ce que jar na sax ñuy def ay appel wala lu ni mel. Madame la ministre de la Justice liggéey na ci waxtaan ceeg man waaye waxtaan ci surtout ak son excellence le président de la République mu jox ko ay ndigal bu dee ñoom ci li nga xam ne mooy seen sañ-sañ rawatina kilif réew ma toog nañu def seen grâce wasalaam alhamdulilah bu nu ko deful it am na accord yu ñu lié ak ñoom ba nga xam ne ku ñu jàpp ci réew ba ca des réew ba ñeen bi am na sañ-sañu demander à ce que ñooñu ñëw purger peine ba ci seen réew kon loolu dinañ ci dox nañ ci def liñ ci war a def loolu la président santé. mu des nag yu mel nii bu amee ñëpp dañ ko war a gérer ak tey ak dal parce que gis naa sax ay manifestation am naam naqar am na ci ay njaboot waaye ñu fàttali ni réew mu nekk dafa am souveraineté ci réewam nun du ñu jël ay bazooka dem Maroc xeex ak ñoom ne leen ni ngeen àttee du yoon wala libéré leen suñuy nit fi may wax ak yéen témbe am na ay doomu Maroc yoo xam ne ñu ngi fii ci suñuy prison gën saa gàtt lim nañ ci juróom benn yoo xam ne ñi ngi fii ci ay prison au Sénégal te waa Maroc mënuñu ñu forcer ñu baleen réew mu nekk dafa am souveraineté ñu nangul ko kon yooyu bu amee nañu xam ni ñi war a def nañu lu ñu war a def yépp te nañ ko continuer def bu soobee yàlla ñuy masaw nag famille yépp te ci liñ ci xam ñu ci bari ci ñoom ay borom kër lañu ci fan yi walla ci semaine bi dinaa yónnee ci turu gouvernement bi ay ndimbal ñu jàppale seeni njaboot ci weeru koor gi. laaj nañu ci li jëm ci UCAD defe naa ministre wax na ci lim ci war a wax yépp waaye ma dellu si ci incident yi Sénégal léeg-léeg dañuy doxee émotion te réseaux sociaux yi xaw ko yóbbaale ma wax ni li xew UCAD li ma ciy njëkk a wax mooy jaale mbokk suñu doom jooju nga xam ne bakkanam rot na ci
di leen ko jaale bu sori ci ñun ndax ku xam suñu digganteeg nit ak suñu digganteeg rawatina suñu digganteeg jeunesse bi xam ni lu ñu méttee métti la bakkan dafa foor ñu leen koy jaale keroog nu ñu yónnee gouvernement bi ñu dem fa nun nii dinañ fa doxantu di ñaan yàlla yërëm ko te jéggal ko bu loolu weesoo nag réew dañ koy gérer ak beaucoup de retenue mais également avec beaucoup de sérénité ñun ay fan balaa mbir mi di am jot nañu ay bulletins de renseignement yi ñu wax lan doon lañu waaj biir université bi du étudiants yëpp nag lenn la te étudiants yu ndaw ndax mouvement de foule mouvement de masse fu mu amee rek dañuy yóbbaale ñu bëri ci seen gëm-gëm ak cause bi ñu jàpp ni moom la ñuy défendre mais mu am ci loo xam ne da ciy rax ñu yëg nii ñenn ci ñi nga xam ne ñoo jiite mbir mi lañ doon mbëbët mooy taal bibliothèque universitaire bi taal restaurant yi jël provision yi lañ tuddee waajal koor taal kurus bi ak yeneen loolu réew mu responsable ay kilifa réew ma yëg ko duñ ci banque seen yoxo di seetaan ci laa woo le ministre de l'intérieur ne ko jël leen seen matuwaay yépp jaratul ñuy fàttali ni campus universitaire campus social bokkul ci franchise universitaire yi ministre bi wax na ko c'est un quartier comme tous les quartiers de Dakar état bi war fa assurer la sécurité ci laa wax ministre bi jël leen seen matuwaay dem leen ngeen anticiper ba loolu ñuy wax bu mu am kon bu doon dañ ko war a defaat tey ma def ko ndax duma seetaan ba ñu lakk lépp ñu ne nañu tabaxaat lépp loolu mooy suñu responsabilité rawatina nag su dee dañ ko teg ci revendication yoo xam ne ma wax ko waxaat ko fii étudiants yi suñuy rakk lañu suñuy doom lañu jàmm lañu séq ak ñoom cofeel lañu séq ak ñoom ñoo tax ñu bàyyi lépp ñàkk lépp ñoom ak yeneen ndaw yu nekk ci feneen kay bay kay ambulant ka nekk ci jakarta bi ka nekk ci sport bi ñoom ñépp ñoo tax ñuy sonn waaye njaboot boo ko amee doo ko topp ci lépp lu mu bëgg man ñàkk carte électorale wala am carte électorale benn la ci ma wala mënuma ko wala lalul ci réew mi nag ku jóg yëngal rek ne premier ministre daa bëgg a dajal tout de suite wala président de la république du doxee noonu dafa am ay kilifa yu am responsabilité ci loola te mat nañu sëkk lañu leen doye mën nañu wax ak nit ñi di ñu rendre compte ñu leen di wax la ñu war a def te noonu lañ ko doxalee bi mbir mi amee malheureusement ay manquement am na ci loolu dañ koy wax ndax ni ñu santoon ñu dem ak heure bi ñu waroon dem les forces de défense et de sécurité demuñu ci heure boobu retard boobu andi na lu bëree bëri ba étudiants yi jot a sax attaqué premier restaurant bi intervention dooga am loolu c'est des manquements ci forces de défense et de sécurité am na yeneen manquement yu am bi hostilités yi commencé ci loo xam ne ñun duñ ko cautionné nanguwuñu ko duñ ko mus a nangu dafa am loo xam ne moom lañ doon jàmbat démb duñ ko nangu tey l'usage disproportionné de la force mënuñu ko nangu jàpp étudiant bu désarmé moom dong nekk ci diggu juróomi policier fukki policiers yi ñu lay dóor di la wéq loolu santuñu ko kenn bokkul ak maintien de l'ordre les biens matériels ay moto grévul sànniwul xeer jarul dóor ay briques yooyu c'est des habits yu ñu mënut a nangu mu des ni bakkan rot na ci lañ ca war a def nañ ko mooy ca saase la ñu ubbi enquête fii ay nit rey nañ fi ay dizaine personnes ñoom ñoo doon couvrir affaire yi yemuñu ci force de défense et de sécurité waaye dañoo dem recruter ay milices jox leen ay armes ne leen tirer leen ci nit ñi loolu changement bu mag a mag la ci saase la ñu def enquête
premier rapport yi bi mu génnee pré-rapport le ministre bi jël les premières mesures conservatoires te yeneen mesures yi ñu war a jël yépp dinañ ko jël waaye nag loolu warul tax ñu jeter le bébé avec l'eau du bain warul tax ñu jeter l'opprobre sur la police wala la gendarmerie kenn ku ne ci ñun boo tëddee bay yandoor dafa fekk police a ngi ci biti kenn ku ne ñu ngi xeex drogue ñi ngi xeex tey ngóor jigéen gi ñu tudd gendarmerie moo ko def fële ci Kër Massar keneen ak keneen bi ñu ñëwee dañu ne foog ñu réformer l'administration civile comme militaire fépp am na ay taaram présidence de la république am na ay taaram primature am na ko finance am na ko justice am na ko réforme du lu ñuy def ci benn fan wala ñaari fan gis ngeen semaine avant lii di am maa ngi woon école de police ba may wax sama discours dama ne la nouvelle doctrine du maintien de l'ordre kon la baax ci police ba la baax ca gendarmerie ba la baax feneen ak feneen moo ëpp fuuf ndax moo tax kenn ku nekk ci ñun mun dox ay soxlaam kenn ku nekk ci ñun mën a am un minimum de kaaraange kon bu dara am rek ñun ñëpp ñu gaaw di xarab ku nekk di wax ensuite dama wax léegi émotion ba ci suñu biir ñun sax ku nekk gaaw taal wax a wax attaqué dégg naa sax ñu ne gouvernement bi nii waaye ñun sax suñu leader bokk ci déet maa ngi ci biir man maa santaane man maa jox les instructions donte niñ ko doxalee méngawul ak 100% ni ma ko bëggee woon réew day am des hauts et des bas la gouvernance n'est pas un long fleuve tranquille bu mbir amee na nit ñi ànd ak tey ak dal nun duñu mus a utiliser le pouvoir de manière injustifiée contre les Sénégalais man loolu bu doon am ma bàyyi tey ndax lu ko jar premier ministre man lekkuma ci salaire aw ma ci waaw góor lan moo jar ma war a utiliser les pouvoirs yi ñu ma jox pour di ko utiliser contre Sénégalais yi bakkan rot na ci lu métti la te enquête bi loolu tam beneen nouveauté la ci saa si la ñu démarrer enquête bi ña fa nekkoon ci police ñu ngi leen di dégg étudiants yi ñu ngi leen di dégg enquête bi dina dem ba wax la xew mu des nag lenn ñi ko bëgg a utiliser ci wàllu politique gis nga sama mbokk étudiants yi lay wax ñi koy wax nekk ci opposition bi gëmuñu sax seen cause bi mu amee ñenn ñi naan maa ngi yóbbu diwlin ak kii ndax étudiants yi lekkatuñu dem leen continuer yóbbu diwlin dem leen continuer yóbbu ceeb lenn rek moo leen ci intéressé mooy est-ce que ce lien idyllique bi am diggante Ousmane Sonko ak jeunesse bi dañ na wala dañul loolu rek a leen ci intéressé amul leneen lañ ci intéressé kon nous allons continuer à être ouverts et à discuter mais damay am lii wala ma taal université bi duñ ko nangul kenn luy jaadu dinañ ko def lu jaadu ñu ne lii mënul nekk ensuite dinañu renforcer la sécurisation de l'université jox naa ndigal ministre de l'intérieur mu defal ma étude jox ma rapport sur la possibilité d'avoir un commissariat dans le campus social parce que c'est un quartier comme tous les quartiers dinañu envisager aussi des mesures pour xool nu ñuy délocaliser soit l'université ou une partie de l'université parce que 25 000 étudiants nga bëgg leen parquer fii loolu dina jafe le ministre de l'économie ak le ministre de l'enseignement supérieur ñu ngi ciy liggéey ci des modèles yoo xam ne amaana du coûter dara état bi te dinañu xool su dul université bi yëpp yenn amphi ñu délocaliser leen dans de meilleures conditions de travail mais les réformes qu'il faut faire pour que l'université ne meure pas pour que l'université continue à être une université performante pour que les étudiants puissent étudier dans les meilleures conditions dinañ ko def la ca des nag état bi dina jël matuwaayam xale boo xam ne jàng rek moo la tax a jóg te bëgg ngaa jàng def sa ñeenti at jóge ci université bi boo ñëwee di nga jàng weer wu dee di nga jot sa bourse nañ la subventionné nga lekk fukki dërëm nga ndékki 150 nga añ ba suur loolu état bi dina ko continuer garantir aux étudiants dans les meilleures conditions mu des nag la ñu wax ci mbirum góor jigéen defe naa ñaar ñi ci wax kenn ki moom il est téméraire waaye duma ko tontu
je parle aux Sénégalais démb saisir naa moi-même le président de l'Assemblée nationale pour transmettre ko le projet de loi. C'est le premier projet de loi que je porte moi-même et je l'assume. dañu wax ni li tax criminaliser ñu ko loolu ñi mu intéressé woon ñu koy xeex mën nañ ci waxtaan ku mu intéressé wul woon démb tey amoo droit wax ci tu es disqualifié ñooñu mu intéressé woon nag ñoom ñëpp ba ñu dajee c'est le lieu mu féliciter ànd sàmm jikko yi ak ñeneen ñu yëngatu ci lii ñoom ñëpp bi ñu dajee ñoo dëppoo ni mën nañu am lu ñu bëgg en restant le truc au niveau de délit mën nañu am lu ñu bëgg wala lu ko gën sax moo tax projet bi ànd sàmm jikko yi déposé dañ ko bàyyi ci délit projet bi ma def te sukkandiku ci loolu ak leen luñ ci yokk dañ ko bàyyi ci délit lañ ca bëgg nag dinañ ko am ba mu mat sëkk ñi ciy wax ci opposition ma wax leen lu leen ci tax a jóg bu ñu jógee dañuy dem seeti seen leurs maîtres occidentaux ne leen waxoon nañ leen ñi ñu bon lañu gis ngeen kii nañu ñi ngi réprimer les homosexuels ñun li ñu bañoon def ñoom ñu ngi koy def dañ koy